déggoo si sëriñ bi soxna Fatou di ko ñaanal yàlla ñu yàgg ci loolu ànd ak ñaan gi tam ñu koy ñaanal mboolem bokk taal bi ak ak yàgg ak wér yéene bi sëriñ bi am ci daara bi ci taalibe bi ak mboolem yéene yëpp taalibe bi am ko ci moom ak ci daara bi ci borom bokk leen ma defoon suñu borom jot suñuy kàddu nag bu baax yi kàddu cant rek lay doon ak tuub ak jéggalu ñaan la ci coono yi pour ko yàlla ndax ba ñu tàmbalee liggéey ba léegi ñu tourné rek gis la nga bàyyi yitte yi bàyyi aajo yi ngir boole ni ngi ci ko ni wax dëgg ko yàlla ku yar doom ba mu am ci ay at yu mu toll mu war a mën a demal boppam su fekkee yëpp am na waaye ba noppi ba léegi ba noppee ko si ñun ba léegi bàyyi ko moom suñu bopp loolu moom dañ ciy jégalu bu wér ndax damay jàpp ni waroon nañ ko mën a defal suñu bopp ndax tàggat na ñoo xam ne ci ak taalibe ci ak xam-xam nii nañu ci noonu ak saa war nañoo mën a ci noonu te loolu nii mu demee woon daaw wane na ko ndax daaw sa jëmm ji teewu fi waaye sa maaxaama dafay fees del waaw sa maaxaama dafay fees del ba maa ngi koy wax sax ñenn ci ay kili si jëwriñ yi ci mel ne jëwriñ tuuti man ne ko de sëñ bi dafa mel ni dafa am lu ñuy waajal si responsabilité yi su bàyyiloo ñu xel liggéey bi bu fi jëmmam new ndax jëmmam bi saxu fi te loolu taal bi ci war a mën a bàyyi xel jëmmi sëriñ bi saxu fi waaye maqaamam leeram liggéeyam ci ñun loolu moom ñun saa yu ñu fi nekkee rek loolu ñuy wàcc ci ñun te bis dina ñëw ni mu toogee moom bis gisut ñambe yàlla na yéex dinañ toog bis duñ ko gis moom te lii mu ñu saxal ci lañ war a dee kon war nañoo waajal suñu bopp ci buñ ko gisee ak buñ ko gisul te damay wax ne buñ ko gisul sax lañu war a gën a pasteefu que buñ ko gisee moom ndax pasteefu si kanamam yomb na jub ci kanamam yomb na wane leer gi ak xam-xam bi si kanamam yomb na waaye wane ko fu mu newul te nga nekkal ko fa te matee ko looloo jafe te looloo ñuy xaar na te boo gisee ak sa ak ñàkk a teewam ci yenn ci ay yëngu yi daayira dimanche yeeg yenn cant yi day damay man sama xalaatu bopp dama jàpp ni loolu la ñuy waajalal te loolu bàyyi xel bi ñu koy bàyyi xel moo tax kenn ku ne war a jël liggéey bi def ko sa liggéey yenn ko yenn ko ñun waaw ñun dañoo war a yenn sëñ bi liggéey bi te yenn ko ndax ba mu ñu ko yennulee boobu ba léegi yenn ko bu ko waaw te at yi ñu ngi jëm mage ñu ngi jëm coono ñu ngi jëm ak saa kon ñun nag ñi nga xam ne ñoo féete ndaw ñun ñoo ko war a teggi liggéey boobu moo tax dañ ko ci massaw di ko ci tuub di ci jébbalu di sant nag mbokk taalibe ci taxawaay bi sëñ bi ñoom ñu ngi leen ciy sant bu lépp ndax bis bi ñoom dañ ko def seen ak bis si yitte si pas-pas si jaay ak si lu mën a doon waaw su doon ñu ni kese du mel nii waaye dañ ciy jàpp di si sot baka saa bis bi am ni mu mel loolu tamit mooy ay kàddu yi ko yëkkati ñu ngi tuub bu baax a baax di sant di gërëm di la ñaanal nga yàgg fi loolu ànd ak